أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله يا على دار الأرحم. seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu lu bari, di leen siyaara, di leen ñaan yàlla, di sàkku ci yéen ñaan. ñu ngi ci ñaar fukkeel ak juróom ñaar ci li nga xam mooy sootu Baqara. bismillah ñu tàmbali. allahu bur yàlla waliyu la sina amanu mooy kilifa gaa yi gëm yàlla, moom yuxrijuhum dina leen génne min sulumaati jële leen ci lëndami li nga xam ni mooy lëndami kéefër ila noori jëme leen ci leer muy gëm yàlla. boo gisee sulumaat mu jàmm ko, caaxaan dafa bari, waaye li nga xam ni mooy leer nag moom dafa benn la, wala muy leeru yàlla. wala seen kafaroo gaa yi weddi awliyaahum seeni kilifa attaaxuut mooy seytaane mooy xëram, yuxrijuhum dina leen génn mi ne nuuri jël leen ci leeru gëm yàlla yi la sulumaati jëme leen ci ay lëndam. yàllan ci yàlla musal ci loolu. sulumaat nag dafa bari, lépp loo xam ne day woote woo weddi yonent yàlla Muhammad rek ci sulumaat la bokk. waaw, aw fi kulli man amana bi nabi, wala képp ku gëm yonent xabla bi sati la jëkk ñu koy yónni minal yi xool yi ci xool suma kafara topp wedd bi ci mbiñ ko yónnee. ulaahika yooyu gaa asaabu naar ñooy waa safara ñoom fi ci safara xaalidoon way beel lañu sax dàkk bur yàlla. alam tara ndax gisoo ila la si jëm ci ki nga xam ni xaaja dàggee naag ibrahima fi rabbihi ci boromam. kooku mooy kan? li ana taaxu masalan, ana taaxu bu mu ko joxe allahu yàlla al mulka nguur. kooku mooy kan? mu rëy lool, namrod ibnu kanaan mooy ca jaraafam moo doon taarix baayu ibrahim. namrod ibrahima la dajeel, daañu mës a jot xasem bu yaa is xaala ba mu waxee ibrahimu lama xaala ba mu waxee loxo ñeel ko man rabbuka, kan mooy sa boroom. ba mu ko ne kan mooy sa boroom, ibrahima kan mooy sa boroom. ala si tad'una ilayka nga nuy woo jëme ci. waaw, mu ni ko xaala ibrahima ni ko rabbi sa borom la si mooy kam yuhyi dana dundal wa yumiitu mooy rey bindee fi moo leen di dekkal, boo leen bindal dund bindal leen dee ci seeni yaram. xaala namrod ni ana man uhyi dana dundal wa yumiitu may rey bil xattali wal afi ci rey ak jéggale. daal di woo ñaar jële ca kaso ba, rey kenn bàyyi kenn. gisal li ma def moom ngay wax. ba ko ibrahima gisee nag ni kii ab dof la, xamul li muy wax. xaala ibrahima ni ko daal di toxoo ci lay woo jëm ci gën a leer ni ko fa na laa naka yàlla yaati mooy indi bi samsi ci jant minal masaxi jële ko penku, faati indil bihaa ci moom yow minal maxribi jële sow. mu daal di jaaxle lool, fo bu xita daal di fot daal di gëlëm. ñu gëlëmal la si ki xam kafara weddi na, ndax loolu kat loolu moom mënu ko. mën naa génn ca kaso ba, rey kenn bàyyi jégal kenn pour dingat wax ibrahima. waaye ibrahima ni ko sama borom bi may wax mooy jële jant bi ci penku jëme soowu, yow nag jële ko soowu jëme ci penku. wallahu bur yàlla yahdi du jubal mukk, du gindi alxawma nit ñi nga xam ne saalimiina way tooñ lañu. waaw, aw kalla si wala boog nga gis ka nga xam ne mara romboon na ala xariyatin cib dëkk. nee na muy baytu muqaddas, war mbaamam ànd ak pañeem boo xam ne tiina ca nekk ak ndab loo xam ne la muy naana ca nekk. kookoy Usayru, mel ni ko romboon liban tey gis na mu mel, wala réew yi ñuy xeexe ni ñu ko yàqee. waaye moom dëkk bi xaawiyatun may aji daanu ala urusiha ci ay taaxam lépp rot.
ba ko buxtan sa nasara yàqee xaala ba mu ko defee usayru ni ànne yuxi naka lay dundale asidi allahu yàlla baada mawtiha ginnaaw ba mu dee yàlla moom lool nag waxu ko waxu weddi dafa màgg lu kartanu yàlla xam na yàlla mën na lu ne ba mu ko waxee rek fa amaatoo daal di koy rey allahu yàlla saxal ko fa mi ata amin téeméeri at su ma baaxee topp mu daal di koy yee mu dekkal ko waaw ngir won ko nan la koy def téeméeri at xaala taala yàlla ne ba mu dekkee yàlla ni comme labista ñaata nga sax fii xaala usayru ni ko labista sax naa fi yow man bis aw baada yow min wala lenn ci bis ndax dafa nelaw ci njaal beenu bëccëg bi ci lañu ko ŋëpp dekkal ko ci jamono bu jant bi so mu jorte nag bis bi mu nelawoon la te téeméeri at la fa am te booba 40 ans rek la jotaam xaala kenn gisatu ko mu réer mar kenn gisatul usayru xaala buur yàlla ni ko balli fi nekk labista sax nga fa miata amin téeméeri at fan sur xoola ilaa taamika ci sa ñam wi muy tiin bi wa sarabika ak sa naan gi lam yeta sànn foroxul téeméeri at am nga ko fi waaye dara yàqu ci taxe moo mel noonu wan sur xoolal ilaa imaarika ci sa mbaam mi nga waroon mu xool mbaam mi fekk mu dee yax yaa ngi weex tàll ndeysaan yàlla ne ma def loolu ñeel usayru ngir mu xam wali naj alaka ak ngir nu def la ayatan di kiimaan ci dekki li naa si ñeel nit ñi wan sul xoola ila isaami ci yaxi mbaam mi kayfa nun siruha naka lanu koy dundale wala naka lanu koy dekkale mu xool mbaam mi yax yi daal di yëngatu karkaas bi pièces yëpp daal di monté wu suñu borom ne suma nag soo topp na wodde ko laxman yàpp yu ñëw kawar gi daal di ñëw yàlla wol ca ruu mbaam mi daal di ŋaax moom it dekki naka usayru dekkee woon fala ma tabayyana ba mu leere naññ loxo ñeel ki nga xam ni mooy usayru xaala usayru ni alam maa ngi xam ni anna allaha naka yàlla ala kulli seen mépp mbir mu mën a doon xadirun ajaatan laa ko kiimaan gu réengo usayru dafa bokkoon ci banu israil ginnaaw bi tam ret wàcce woon la waaye ba mu rombee daal foofu nga xam ni usayru nag sarxiya moo ko jur mi bokkoon ci bani israila ci la bokkoon usayru yàlla atte nag ba mu nee daal lii daal na ko yàlla di dekkale yàlla daal koy rey téeméeri at ba mu ko defee nag ba mu ko dekkalee ginnaaw bi téeméeri at yi matee muy jëm ci dëkk bi nag xool dëkk bi ni ko yàlla defaraatee waaye xamatul fu këram nekk ndax ko absenté sa kër téeméeri at boo dekkee bëgg a dem sa kër da nga gis tali yeeg garab yeeg kër yeeg yépp sansé muy laajte ana kër usayru ana kër usayru ana kër usayru bañ ñu ko yow xanaa yow dangaa dof usayru moom mag ñàkk nañ ko munsu diir bu yàgg ba mu ko defee am ku ko tegtal mu ni moom mooy usayru am ku ko tegtal ni ko garab gii dey ci kër usayru la nekk ba mu fa demee fekk na fa doom ju jigéen ju màggat joo xam ne ju silmaxa la nga xam ne aase na am na lu ëpp téeméeri at usayru nag jamono bi ko suñu borom di nelaw loo booba ñeent fukki at lam kawar gaa ngi ñuul waaye doom jooju silmaxa la usayru nekkoon na koo xam ne ku yàlla nangu ñaanam la mu ne ko yow yaay kan nga ni mu ne ko man maay usayru mu ne usayru faqat naaw mën su ñàkk nañ ko diir bu yàgg moo ko man maay usayru daal koy nettali xisseem li fi mu jaar fépp mu ne ko bu dee usayru nekkoon na mu jaabu daawati ku yàlla nangu ñaanam kon ñaanal ma sama silmaxa gi deñ ma xool ba xam ndax yaay usayru wala déet mu daal di koy ñaanal rek silmaxa gi deñ mu ne ko usayru amoon na benn xaru maam yàlla ci mbagg mi
wala diggante mbagg yi daal di koy xool ni ko seede naan yow yaay Useyru de. waaw daal di jàpp ci loxo di wër biir banu Israël naan asa Useyru xat jaakum Useyru gi, Useyru dikkal na leen dikkal na leen dikkal na leen ñépp daje. daal di ko ne nag bu fekkee ne yow yaay Useyru ñàkk nañu tawraat amatuñu ko muy téere yàlla bi, fexeel nu am ko, ndax Useyru lu mas a ñaan yàlla def ko. ba mu ko defee mu ni leen mu daa toroxlu ci yàlla subhaanahu wa taala, suñu borom xamal ko ni ko waxtu sàngam bis sàngam am na ñu ni guddi àjjuma la yàlla dina la jox tawraat. Useyru taxaw rek suñu borom daal di koy sol li nga xam ne mooy tawraat, mu woo nit ñi di bind di bind di bind di bind ba tawreet téere yàlla bi yëpp, ndax buxutu nasar mooma moo lakkoon li nga xam ne mooy téere yi yëpp, genn këggu amatul tawraat. ci biir loolu am benn waay bu ni man dey sama baay waxoon na ni sama maam garabu kurumam ga faboon na téere yàlla bi de tawraat ci bi saay-saay yi duggee ci réew mi def ko ci benn ndaa, xam nga ban boobu suuf du ko lekk, gas ko ci suufu garab ga. léegi tegtal leen ma dimbali ma ba ma gis garabu kurumu sama maam. ba mu demee daal di koy sulli tawreet booba ñu comparé ko tawreet bi nga xam ne moom la leen Useyru dicté, bàyyiwul araf, mbooleem loo xam ne moo nekkoon ci tawreet bi nekkoon ci loxol Muusa, tawreet boobu bi Useyru indiwaat na ko. ba mu ko defee nag ñu ni nag kii kat li tax mu man lii day doomu yàlla moo tax, waaraate gi dañ cee waroon a waaroo kartanu yàlla, waaye dañ ne day doomu yàlla moo tax mu mën a indiwaat li nga xam ne mooy tawraat. kon nee na ba tey kii maanaam ko moo tax aaya boobu di awkal la si mara wax nañ ni ku ko bind boole ko Faatiha def ko saafara di ko naan incha allahu da nga amug wér lool lool. wax nañ net boo ko bindee boole ko lu bokk ci dungutan def ko téere bopp, incha allahu lu mu néew néew yàlla mën na laa dundal téeméeri at. waaw ba tey ci kiimaani wees xaala fàttalu ba mu waxee Ibrahimu bi Ibrahima waxee rabbi yow samaron arini won ma yow yàlla kay fa tooyel mawtaa naka ngay dekkale néew yi xaala yàlla ne awalam tuumin xanaa danga gëmul sama kartan ci dekkal. dégg nga ba mu waxee loolu xaala bala Ibrahima ni ko kay walakin waaye laaj naa la ko rek liyet may na ngir mu dal xal bi sama xol bil mu aayanati ci jàkkaarloog lii ma lay laaj. yàlla ne ko fa wax jëla arbaatan ñeent mina tayri ci njanaaw yi fa soroon na nga dog leen jëngal leen ñu jëm si ci yow, téyel bopp yi maanaam jaxasa seen yàpp yi ak seen dongo yi, su ma ijal topp nga def àlla kulli jawalin ci bépp nee na montagne ci montagne sa suuf si mel noonu da ci jusaan ab xaaj. ba mu jaxasee yàpp yooyu mu wax yëpp xeer wu nekk mu tibb am nar def ca, waaye mi ngi téye bopp yi ni ko su ma doon a topp nga woo leen ñu jëm si ci yow, yaati ne ka daañ la dikka saayan mbir mu ñuy aji gaaw di aji gaaw doo ko firee dox ndax ñoom dañuy naaw. ba mu ko defee ba mu leen woo te seen bopp yi rek yàpp yi commencé di tàqalikoo di naaw, baaxoñ nekk fee, li nga xam ne mooy tan nekk ne, lii ginaar nekk ne, lii jàmbu jóob nekk ne, muy ñeent yooyu kenn ku ci nekk ba sa jëmm matee say dongo dëkk sa bopp daal di dem ci loxol Ibrahima korosé wu ca aw loosam daal ni pët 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 daal di naaw. Ibrahima gis ni kon dekki daal lu yomb yàlla subhanahu wa taala la. loolu ko yàlla won
waalam xamal anna allah nag bur yàlla asiisun aji tedd ku not la dara du ko lottal dégg nga moom ci jëfam waaxasa taawasan mu jël jàmb jóob wa nasran ak tanu xuraaban ak baaxoñ wa dikan ak séq faala bi na mu def ci ñoom li ñu tuddoon te seen bopp ya woo leen rek ñoom ñépp seeni suux di naaw bu mat sëkk jublu ci see bopp ba ca loxol Ibrahima buur yàlla ne nag masalu la seen meloo ñi nga xam yéen fexoon ne daañu dund lam wàllum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla ñi dépensé seen alal ci yoonu yàlla kamasali abbatin dafa mel naka pepp benn pepp boo xam an bata sax na sabla sanaabila juróom-ñaari góob fi kulli sunbulati nekk ci bépp góob mi atu abbatin téeméeri pepp waaw képp koo xam ne la ngay joxe yaa ngi koy joxe ngir yàlla subhanahu wa taala ngistal ak ndéggtal taxul mu ngi mel ni benn pepp bu dugal ci suuf mu sax juróom-ñaari pepp juróom-ñaari gub bu nekk téeméeri pepp fakk saalika naka noonu na faxaatum seen dépensé te daa fa dana fulu li sab imi ati doxfin ba ci juróom-ñaari téeméeri fulande moo tax bu la nit laajee wala nga bëgg a defal ngir yàlla subhanahu wa taala gistal ak déggtal bu mu tax bu fekkee yàlla rek ngay tax def yàlla dana fa wuutu te dana la jox tuyaaba waaye bu dee ngistal ak ndéggtal bëgg ñu dégg la ci loolu moo tax ngay def doo ci am tuyaaba te itam bàkkaar sax nga cee am wallaahu bur yàlla yu daay fi dana ful lu ëpp sax juróom-ñaar téeméer li man yasaaw ñeel ki ko soob subhanahu wa taala wallaahu bur yàlla waasiu aji yaatu la nga ne la alimun xamaa kon la waaw subhanahu wa taala noonu lay def benn daal mu fay ko fukk am na ñoo xam juróom-ñaar téeméer am na ñoo xam da leen di jox sax lu ëpp lu kenn mënta lim waaye ne yàlla tax rek bur yàlla ne àlla seen ñi nga xam yun foxoon na dañuy dépassé am wàllum fi seen àlla fi sabilillahi ci yoonu yàlla su ma topp laayot bi woon duñu tofal ma an faxoo ca la ñuy dépassé man nan ak ñax mooy defal naa la ko wala boog defal naa ko dama ko gën rek waaye moo tax ma di ko defal waaye moom boo meloon moom du ma ko defal dara ñiy joxe ca defuñu noonu dégg nga wala asantu caagee nag lor demoo fi koo xam ne da ko romboon waxu ko soxlaam di ko nettali wala diwa fi ñëwoon de li ma yoroon moom laa ko jox te moom xamul woon soxlaam ku joxe ca defe woon nu mel noonu loolu ñu ne ajurum seen pay seen tuyaaba waaw inda rabbihim fa seen boroom la xawfun nee na deetug ragal deet ragal daal di leen dal alayhim ci ñoom wala am déet ñoom yaxsunu ñuy jàq jar na ko de ci àllaaxira képp koo xam ne daal subhanahu wa taala dogal na daal ci yow ya am nga kattanu joxe joxe ba nga xam ne boo dëgg ma la àllaaxira yàlla ne la doo tiit fa nga jëm doo jàq ci yow yaa ngi koy amee rek ci sellal doo ca damu doo ca tiituru doo ca ngistal yaa ngi koy amee ci lool su kii joxe noonu gaaw naa dugg lool àjjana suñu borom nee na xawlun maarufun wax ju yiw daal kàddu gu rafet delloo aji laaj delloo bu rafet ko mënoo defe jox wa maxfiratun ak jéggal ak jéggle nga jéggal ko daal la jël gëm la jël bu subaa mu ñëw bu ngoonee mu ñëw waaye daal tey daal mënuloo waaye nag nga def noonu daal xawlun maaruf wa maxfiratu ak jéggal ko loxo ñeel ko sonal gam la sonal fu moo nekk mu làqati la xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax boo xam ne yat boo waada ko dana ko topp asan ak lor ci ñax ko ak gàcceel ko wallahu bur yàlla xaniyoon aji giijal la wàllif saraxi jaam yi saraxi jariñu ko dara xalimun ku lewet la moom yàlla ku daniru la ci yeexe mbugalam
kon daal loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ndax joxe li muy metti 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 am na nag loo xam ni kiy laaj yéene na la ko boo xoolee yooyu rek da nga xam ne li joxe di metti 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 li nga ko defal eggul foofu ndax yéene na la fekk la ci jàmm yéene na bu egsee fekk la ci tal yéene na nga tane ko yooyu mu la yéene balaa ñëw boo ko xoolee ci li nga ko defal rek li nga ko defal dootul mat mukk li nga xam ni moom la la yéene kon Daaru Arqam asa bayaanu linnaas wa hudan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim